صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماني ما نفس والسفر صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماني ما نفس والسفر من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله حق المبين من كونه لي يبين على كتاب المستبين مع جميع نهمه الحمد لله وصلى عبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي بكي خرجت يوم سبت 18 لخدمة المختار في شهر سفر dogon ko nag demam gi wolof nasaraan tekkoon billahi ñëpp lim ni daan ànd sant suñu borom subhanahu wa taala julli ci sangam ba di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaan suñu borom alhaaji Cheikh Sidil Muxtaar yàgg fi loolu te wér waaye ñaan suñu borom itam Serigne Cheikh Fall jëm yàgg fi loolu te wér mbokk yi nu am mbégte mu yaatu àndandoo yéen ci màggalu Touba fii si seen télévision ma Fatihul Bichri la télévision islamique au service de laquelle Khadimou Rassoul seen mbégte rek mooy suñu yitte mu mel ne kon nu àndandoo yéen tey fas yéene waxtaane dund ku tedd dund ku màgg dund yërmande jaam ñëpp ki leen dimbali saahiran wa baatinan Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul sallallahu alayhi wa sallam ma feggoo kan samay xarit ngeen miin leen lool Serigne Mame Thierno Ibrahim Diop macha allah waaye ak kan Serigne Fallou Mbacké sunu sang ñu ngi lay siyaar bu baax a baax ci sa télévision ma Fatihul Bichri nu fas yéene waxtaane Cheikhul Khadim ànd doom ya Cheikhul Khadim ak njabootam waaye ci pàkk yoo xamante ne ni jaaroon nañ fa fu mel ne Mbacké Bari ci pàkk yoo xamante ni jaaroon nañ fa fu mel ne Touba wala Njaaréem ila axirihi luñ jot gi may rek incha allahu rabbi ñu fas ko yéene joxe kon xanaa rek ma bañ a guddal jox sama sang sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadal mu dugg nuyoo incha allah rabbi ñu dugg ci waxtaan ko Sëñ Fallu tafadal ñu lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ginnaaw mun sante sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant Sëriñ Tuba Xaadimu Rasul di am mbégte ci jataay bi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seq plateau bi ci teew fii ci Touba ngir wàccaayu màggalu Touba ñu am mbégte di nuyu mboolem ummal islamiya di jiital ci nuroo bi xalifatul am di taifatul muridiya Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko tawfeex ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba yàlla defal ko ci ndam di nuyu mboolem taalibe yi di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne weer wu rëy ci ñun la muy weeru safar di bis boo xam ne bis bu am solo la boo xam ne bu mbata bàyyi xel la ñu ngi leen di nuyu mbooleem jullit ñëpp fu mu mën a nekk ni ñu ko waxee ci njëlbeen gi di leen nuyu bu baax a baax di sant ci jataay bi bu baax a baax di ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala li nga xam ne moom lañ jóg ngir war koo wax sunu borom tabaaraka wa taala defal ñu jox xol bu leer bañ mën ko wax ni ñu ko bëggee ci daraja Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Mouhamadou Fadal tabarakallah sant bu baax a baax kon mu mel ne ma jox Serigne Mame Thierno mu nuyoo Mame Thierno Ibrahima Fati ñu lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf sëñ Moustapha ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax di am mbégte di nuyu bu baax Serigne Fallou Mbacké mii nga xam ni moo dagg yitteem yëpp ñëw ànd ak ñun jotaay bi di borom xam-xam di it koo xam ni surtout Serigne Cheikh Afsa la Serigne Cheikh Afsa doomi Serigne Mamour Anta Sali la mi nga xam ni mooy magi Serigne Massamba doomi soxna Afsa Jaxate moom moo feet Mbacké Bari la féete nekk ci daara ju mag joo xam ni ñoo fay taxawal loo xam ni damay jàpp waxtu wu nekk ni ñëpp la waroon maanaam yoonu murit sëriñ Sëriñ Touba yeeg taalibe yëpp la waroon waaye moom mu nekkal ñu ci barab boobu nga xam ni fa la Sëriñ Touba déparé woon jëm ci tukkeem liggéeyam bu rëy ba waral magal gi kon moom ñu ngi ko ci sant bu baax a baax di rafetlu jotaay bi ñu ànd ak moom waaye di la nuyu bu baax ndax yow moom magal gi mel na ni nii nga ko xëyee daal di ñëw ngir fas yéene waxtaane jëm Sëriñ Touba dal nam xel kon nag ñu ngi sant bu baax ci nii mu demee
waaye di sant yàlla bu baax nag ci bis bii nga xam ni amuñu lu dul moom te di ko seenu nag ci suba incha allah muy bis boo xam ni moo ñu musal ci sawara bu amutoon ñun ñëpp sawara lañ jëm Sëñ Tuubaa dafa wax ni baynal jinni wal insi wal ahya wal amwa wal malaikatu kulluhum xarradu an niradi nee na bis bii di màggalu Tuubaa nee na ñiy dund ak ñi faatu nee na malaayika yi jinne yi nee na ñu nekk àjjana ak ñëpp ci yam nee na ñëpp gërëm nañ ma ci bisu màggal gi ma leen andil waaye li ci gën a neex mooy anna kulla man ta'allaqa biya fawqal xiyaari ila yawmal xiyaama nee na yéen murid yi ci màggal gi laa leen fàggule ngeen gën ku dul murid la gën loolu Sëñ Tuubaa ko waxta nee na ci màggal gi la ñu ko fàggule kon loolu war nañ cee sant bu baax kon Sëñ Moustapha ma bàyyi la nga delloo la kàddu gi ñu dugg ci waxtaan wi incha allah jërëjëf Sëñ Moustapha. jërëjëf maam Thierno Ibrahima Fati ci ubbi bu màgg bu tedd bu matale boobu waaye xanaa kon Cheikh Moul Fadal dégg nga kon sëñ maam Thierno ni mu ubbee macha allah ubbee na ci màggal gu tedd gi nga xamante ne ni mooy sunu ndam mooy sunu tawfeex mooy sunu xéewal mooy sunu sutura mooy sunu bernde àdduna ak alaxira si sunu dëgg ak Serigne Touba Xaadim Rasul sunu sang bi nga xamante ne nag moo dimbali ñëpp mooy ki ngi doon wax naan jazaaka rabbuka yaa haadi hawa ijaman yahdoo ilayka bi xayri za sikayaat mooy ki nga xamante ne mooy huwa lazi kaana lil anaami marhamatan min rabbihim fi dunahum wal xiyaamaat Cheikh Modou Fadal su may dugg ak yow damay dugg ak yow fee ca Mbacke Bari incha allahu rabbi fa nga xamante ne daanaka fa la lépp sosoo kër bi nga xamante ne ku tedd ki wutu na waajuram mu tedd wa Maam Mor Anta Sali du jug nag ci li nga xamante ne moom la ko suñu borom sant mu wax ne rabbi asaabaka bi himma wala turabbihim bi dar si faqat ñi ngi sant bu baax a baax di xam le ne Serigne Touba mi nga xam ne moom la jóg ngir waxtaane ko dafa doon jëmm joo xam ne léppam day yërmaane nga xam ne lenn luy lor loo xam ne lu mën a jóge ci moom amut tey loolu yemu ca moom Serigne Touba dafa daqal mboolem ñi nga xam ne ñooy ay nitam ngir mu mën leen a daqal lépp loo xam ne dañ koy ragal ci àdduna ak loo xam ne rawatina loo xam ne dañ ko ragal ci àllaaxira ba tax bis bii nga xam ne moom la ñuy waajal mu nga xam ne li ci des ci ay waxtu bëreetut ndax tey la fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar di bisub ajjuma dëppoo bis ba nga xam ne ca la Serigne Touba doon waaje ca Mbacke Bari muy dëkk boo xam ne kenn mëntu tudd histoire yoonu murit te doo ci amu taxaw seetlu ndax bis bii nga xam ne moom lañ tànn ngir di ko ci sant sunu borom tabaaraka wa taala Serigne Touba mi nga xam ne moo ko jël ne li nga xam ne moom la ko ci sunu borom tabaaraka wa taala defal ci bis bii la ko amee ca bis boobee ma nga tàmbale woon ca Mbacke Bari li ñuy wax ne Serigne Touba léppam day njariñ bis bii li waral mu faddu mooy ngir mu dem ci liggéey ngir liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo leeral ci ay bayit wax ne sababu gaybati ya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi dañuy wax ne ñun ñi nga xam ne ñooy ay nitam li ñu am ci tukkib sëriñ bi mooy shafian li xawmi te loolu kon mooy njariñ loo xam ne moo ko andi woon ndax Serigne Touba li ko andi ci jamono buñ delloo ci ginnaaw lépp dafa doon loo xam ne luy xettali nit ñi la ni mu ko waxee ci ay mbiram wax ci ay mbindam wax ne wallahu yanzuruni wal xalqu tatbahuni fil bari wal bari saa nafin bila darari ni nga ko waxee ci tamay leen rabbi asabika bil himma loolu Serigne Touba li tax bayit woo am solo wala wax jooju am solo Serigne Touba wax ne saafaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne rabbi asabika bil himma wala turabbihim bi daras fa xat loolu ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci am te ndigal dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci mépp mbir moo xam ne yaa ngi ciy dugg rawatina ndigal loo xam ne dafa jóge ci ña nga xam ne ñoom la yàlla daan jiital li leen jiital ci xeet yi muy yonent yu tedd yi muy wàcc ci nit ñu baax ñi ba yegg ci Serigne Touba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ca Mbacke Kajoor ni ñu ko waxee ca at yu njëlbeenu ak wooteem ginnaaw bu mu dundee ay waajuram tarbiyewu ko la doom ju baax di sakkoo di ànd ak di waajuram mu ànd ko ca ak moom ba waajuram jóge fa mu woote yoon wi nga xam ne moom la woote mooy al murid ndax murid dafa am solo goo xam ne nit ñi dañu ko war a bàyyi xel ndax murid mooy képp koo xam ne nam ngaa jóg dem suñu borom te loolu képp ku ci génne sa bopp rek yaa ci génne sa bopp sa déggin woo xam ne moom nga déggin saw déggin waaye baatu murid moom moo ëmb lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy sàkku ci dunduk àdduna ak dunduk alaxira ndax nit ki faw mu am lu ñu bëgg comme ni ko Cheikh Mamadou Fadal waxoon ñaari minkum yu mu am ci alxuraan minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu alaxira loolu dafa nekk lu am solo loo xam ne moom la Serigne Touba woote ko mu nekk woote boo xam ne dafay dundalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sunna mooy li nga xam ne moom la yonent bi rëdd jëlee ko ci alquranul karim yi nga xam ne mooy delluwaayu bépp jullit te loolu Serigne Touba ni mu ko fonke rek war naa tax bépp murid boo xam ne aju nga ci moom nga gën a fonk alquran
sunna mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko segg wax ne lii la ñu war a doxalee Serigne Touba jël loolu wax ne lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatawul xarada wa inni ahmadu kon daal dikkuk Serigne Touba ci kaw jamono loolu xéewal la gu yaatu goo xam ne kenn mënu koo takk goo xam ne kenn xamut fu mu yem kon loolu lu am solo la loo xam ne dañ ko doon ubbee comme noonu ko waxee rek waxtaan wi kon mi ngi jëm ci Serigne Touba ni nga xam ne bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy fukki fan ak juróom ci safar ma nga génne woon ca këram googa nga xam ne mooy Mbacke Bari xam naa loolu dinañ ci ñëw ci kanam bu ñu la delloowaatee kaddu gi ba laaj yi gën a ñëwaat kon daal loolu la ñu ubbee di yem foofu ba kaddu gi ñëwaat incha allah tabaraka wa taala. macha allah tabarakallah maam Thierno dégg nga ni Cheikh Modou Fadal ubbee indil ñu kan mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye maam Thierno boo ñu doon indi tuuti ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul laataa ñuy ñëw ci ñi nga xamante ne nii ñoom la àndandooloon ñu fekk si ko ci liggéey bu tedd bii dégg nga mu wax ne fusti bi zarfil xasanaat sayyidatan lil muhsinaat mariama fontil muhsinaat hinda lazi lam yudrik mu mel ne ki wàccaay wa daa am solo lool ci ndab lu jekk lu sell loolu nga xamante ne nii te matale mat goo xamante ne nii moo mën a indi lu rëyee nii moo mën a indi lu màgge nii moo mën a indi lu sell nii ñuy wax naan saakal bakkiyu lazi al baari on faddalahu ala kasirin mi man hazu maziyat xaysun karimun taqiyun naasiun wariun nafun nafoun mafatihul xuyubaat Cheikh Ahmadul Khadim booy ko doon résumé tuuti ci ndawam ba laata muy woote keroog ca Mbacke Bari bi nga xamante ne nii sëñ bi xéwal yi ganeeku na suñu borom subhanahu wa taala jox na ko ndigal la ne ko nag dugal fi nga nekk ci daara ji di jàngale waaye dama bëgg nga def li nga xamante ne nii mooy sama ndigal mooy sama santaane kan mooy Cheikh Ahmadul Khadim ba ci résumé bu tuuti maam Thierno. sëñ Moustapha laaj bu am solo nga laaj waaye sëñ Tuubaa moom maanaam kenn mënu koo tënk ci nii mooy kii waaye liñ mën a xam li nga xam ne waxal na ko boppam dafa wax ni képp koo xam ne jàppe nga ma lu dul abdullahi wa xadimi rasulihi ak ndofa la ko yóbbe waaye man jaamu la yàlla laa boo xam ni damay liggéeyal yonent bi temps ubodiya muy am nekkub jaam loolu mooy li gën a màgg ci yàlla xadim buñ koy wax baat bi dafay tekk am mindaan waaye dafay nuru lu suufe te gën a màgg ci li yàlla sàkk ndax moom xadim ci boppam mooy sayidul xaw mi xaadim moom yonent bi dafa waxoon ni képp koo xam ne mooy liggéeyal mbindeef yi mooy seenu sang moom nag mu nekk xadim waaye mu nekk xadim ci ki gën a rëy te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te suñ borom buñ delloo ci alquran bi muy rañaane yonent bi dafa wax ni subhaanallazi asre bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa kon boobu da koo jëlee baytil maqdis mu jaar Jérusalem mu jër juróom-ñaareel bi asamaan mu rañaane ko waaye da koo tuddee abd mu nekkub jaam ab abdu la ko tudde kon ubudiya muy abdullahi dañuy wan ni mooy li gën a màgg ci li féete kaw ci maqaama moo tax Sëñ Tuubaa dafa nekk abdullahi doog a nekk xadim rasul nekk liggéeykatub yonent bi dafa wax ni yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu dafa wax ni kii wax mooy jaamu yàlla ba waaye turam nag mooy ahmadu bamba mu ni waaye xadimu man sumaatuhu muhammadu mooy liggéeykatu ka nga xam ne nag turam boobu mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu mu dem ci biir mbindam dafay leeral ni moom maqaama mi ko yàlla jox daraja ji ko yàlla jox mooy abdullahi wa xadimi rasulihi te yaqanu bi annani lillahi abdun qadimun li rasulillahi foo dem rek ci biir mbindam abdun qadimun lay woote woo kon menn maqaamam benn garat muñ mën a xam muñ mën a takkal Sëñ Tuubaa te waxuñu ne abdullahi wa xadimi rasulillahi amul ndax moo wax ni ku ma jàppe lu dul loolu ak ndofa la ko yóbbee waaye li ma doon mooy jaamu yàlla bu koy jaamu di sax ci di jaamu ko te mosu koo génn waaye nekk liggéeykatu yonent bi boo xam ne guddeem ak bëccëgam ak yëpp moom lay liggéeyal da koy liggéeyal ci tagg di julli ci moom juróom-benn weer yi di ko tagg ci juróom-benn weer yi salaatu sitta bi madihi sitta taatihi batta maati say gannaaw loolu mu koy liggéeyal ci alxuraan di ko liggéeyal ci julli gi muy julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal ko ci yeesal diine ni mu yeesale diine ñetti xeetu yeesalin yëpp lil Mustafa na woytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra tajdid nadafatuhu kulli min allahi taharat wa sunnatuhu insa rabbi ubayin tabiin yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaahi rasulillahi man nahjuhu ihya dafay def ihya
dafay def tabiin dafay def tajjid dafay dundal mboolem xeeti xam-xam yi ràppoon moom sëñ bi muy yeesal diine xeeti xam-xam yi ràppoon bokk na ci lu mel ni xam-xam yi nga xam ne bàyyi woon nañ ko fi dem ba nga xam ni téere yi ñu ci bindoon yu ci bari dafa guddoon mel ni tasawuf nga xam ni bindoon nañ ci ay téere ay borom xam-xam ku mel ni imaamul Ghazali imaam Junaydin ak ñu ni mel waaye téere yi ñu ci bindoon sëñ bi muy leeral ci Masaalik dafa wax ni ñooñu téere yi ñu bindoon dafa gudd ba nga xam ne lu ëpp ci maas gi muy waa jamono dañ koo xaw a gannaawal ba nga xam ni ndax guddi gu mu gudd ma bëggoon nag gàttal leen loolu lépp ñu waxoon ci benn téere boo xam ne dina gàtt am njariñ ñu mën koo jàng te mooy tasawuf di Masaalikul Jinaan kon dafa yeesalaat xam-xam boobu yi nga xam ni moom la ñooñu daan kii bu dee ci wàllu wérdu dafa yeesalaat wérdu mboolem gaa yu baax yi ku mel ni Sëñ Abdul Xaadir Jeylaani ay waajuram moom la yoroon waaye dafa ñëw ngir yeesalaat def na ci juróom-ñetti at yoo xam ne Sëñ Abdul Xaadir Jeylaani gërëm Cheikh Ahmadou Bamba radiya anni sibtuhu Jilaani mu jël wérdu Imaam Abul Hasan As-Saasali def ci juróom-ñaari at Imaam Abul Hasan As-Saasali gërëm ko mu radiya anni sibtuhu Abul Hasan mu jël wérdu Cheikh Ahmad Tidiane def ci juróom-ñetti at Cheikh Ahmad Tidiane gërëm ko mu ne radiya anni sibtuhu Tidiane yi da doon yeesal wérdu ya mu def ñaari at yoo xam ne nag nee na amatuma wenn wérdu wudul alxuraan gannaaw ba mu gis yonent bi mu wéeru ci moom mu jox ko wérdu mu wax ni baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu bëri na bis si tey ni kenn doodul sama sëriñ ku dul yonent bi waaye maali si wal muntaxa lil malikil wali maanaam gisuma kenn ku dul yonent bi te mooy sama wasila bis ni tey ne leen bir ni yéen ñëpp nag kon na ngeen xam ni àgguwaay bu mat bi mooy jant bi moom fenk na te bu fenkee nag weer yi ak biddiw yi amuñu leer waaye dañuy wane leeru jant bi kon nag yi ngi ci des ñëpp ay weer ak i biddiw la ñoon waaye yonent bi nag mooy jant bi te bam fenkee moom rek laa am bis ni ko tey di sëriñ waaye liñ mën a jàpp ci wax ni Sëriñ Tuubaa daal buñ ko doon utal maqaama ñaar yi mu wax ni mooy ay maqaama moom lañ koy utal duñ ko utal leneen léeg-léeg nga dégg koo xam ni day indi ay maqaama yoo xam ni dafay jàpp ni sax maqaama yi Sëriñ Tuubaa wax xëy na maqaama yooyu moo ko sut ndax day yéemu ci moom ay manaan maqaama xutbu rabaani yaag xutbul xaws ak xutbu nangam ak te xamu ci dara ndax maqaama yi dara da ko mën a sut ndax yàlla kenn mënu faa doon lu kawe ab jaam bari na ñu doon abdu waaye ndax doon nañu abdullahi ndax jaamu xaalis am na jaamu addina am na jaamu bakkan am jaamu bànneex am waaye jaamu yàlla nag mooy li jafe àgg ci maqaamam moo xam ne yàlla nangul na la ni la ab jaamam nga loolu yi mooy li jafe te Sëriñ Tuubaa boromam nangul na ko ni ko abdullahi la maqaama garaat boobu yi la ko suñ borom takkal xaadimu rasul nag ñi ko bëggoon bari na waaye nag suñ borom da koo sopp mu may ko Sëriñ Tuubaa waaye da koo jaay nag bi mu koy jaay nag moom mu liggéey ngir jënd ko nan la liggéeyee ngir jënd ko bokk na ci tukki bii nga xam ni bokk na ci li sabab màggal gii ni mu ko liggéeyee la ci tukki boobu yi loolu tax na mu jënd ab xadimu rasul ndax ba mu dellusee ci tukki bi ba mu dellusee dafa wax ni sababu xaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xaw mi waaye xaadiman fii daw mi maanaam dafa namoon a ram aw xeetam loolu la suñu borom namoon ci moom ak yëkkati darajaam waaye mu nekk xadimu rasul moo tax bi muy dem ci biir tukki bi dafa dem ba ci gaal gi rek suñu borom xamal ne ko nekk nga xadimu rasul nag mu ne allamani rahmaanu fi safina waxtu wi gaal gi daw ah fi safina bi ananil xadim zil madina waxtu wi tembe rek maa ngi nekk liggéeykatu ca madina kon day wane ni ba muy dem te àggagul sax la nekk xadimu rasul moom Sëriñ Tuubaa kon daal liñ mën a tënk mooy abdullahi wa xadimi rasulihi mooy Sëriñ Tuubaa abdullahi wa xadimu rasuli ji mooy Sëriñ Tuubaa xadimu rasul Cheikh Amadou Fadal dégg nga maam Thierno Ibrahima Fati wax na ba indiwaat li sëriñ bi doon wax ne la ko may mu doon abdullahi diggante moom la ak borom bi subhanahu wa taala mooy nangu gim nangu doon ab jaam waaye xaadimu rasul yittale joo xamante ne nii diggam ak sangam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko addaxalta nafsi wa jamii al ahli fii jëy bi afdali warazil fadli Cheikh Amadou Fadal bon doon indil léegi Cheikh Ahmadou Khadim ca Mbacke Bari mooy fa am solo foo xam ne Serigne Touba li ko andi woon kon ni ko waxee woon ca tàmbali bi rek mooy liggéeyee la sangam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ni mu ko waxee rek da koy liggéeyal ci lépp la ca ëpp la ca liggéey ba la ci njëkk mooy dafay liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàng ak jàngale liggéeyal ko ci lépp loo xam ne comme ni mu ko waxee rek liggéey boobu dafa nekk liggéey boo xam ne bu mat a bàyyi xel la boo xam ne ni mu ko waxee rek wax ne bi mu duggee ci gaal gi rek la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko sunu borom tabaaraka wa taala xamal ne ko ne yow yaay xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu boo gisee ne comme ni mu ko waxee rek
boo gisee ni ci tàmbali bi xabdu dafa nekk baat boo xam ne dafa am solo ndax Serigne Touba bu ñu delloo ginnaaw tuuti ci liggéey bi nga xam ne moom la engagé woo fii ci Touba war a bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu comme ni nga ko waxee rek am na ay garaat yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw di ko takkal mu gis ne garaat yooyu am na solo lool waaye li bëgg mooy moom sëriñ bi ngir ak rëy bëtam ngir teg foo xam ne teg suñu borom tabaaraka wa taala xam ne suñu borom jeexalul lenn te lépp loo xam ne sàkk nga ko fa bu la sa yitte maye rek mën nga ko am moo tax bu gaaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk Sëriñ Touba wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangunteeg moom loolu mu wax ko ci ay wax yu bari yoo xam ne ko dëkk bii nga nekk muy Touba suñu borom tabaaraka wa taala daf la ko aaral ba dara loo xam ne daf lay lor du la fi mën a fekk ñaar la ba tamit am na sa mbokk moo xam ne juboo na ak sunu borom tabaaraka wa taala bu yégée ne yaa ngi bëgg a dugg ci natt bi bu ñaanee sunu borom tabaaraka wa taala dana wax ñu teggi ko loolu nag Serigne Touba jóge fii ci atum bay sasin muy 1312 ci gàddaay gi dëppoog la mars 1895 mu jóge fii ba mu koree def lixtikaaf ci jàkkee Daaru Xudus ji nga xam ne soriwuñu dara mu def fa lixtikaaf génn fi ci kore gi dem Mbacke Bari Mbacke Bari nag dafa am taxawaay bu am solo boo xam ne da koo am ci liggéeyu yonent bi ci liggéeyu Serigne Touba ndax mooy barab bi nga xam ne ca la jóge dem ci géej gi njëkk mu fay dem nekkoon na barab boo xam ne daf koo taamu ndax Serigne Touba bi muy seet leeru Touba gi nekk fii ci Touba daana wëreelu di dem fu ñuy wax wellu mbel ab àll la boo xam ne ci Jolof la ne booba Serigne bi mu seet suufu Touba dafa daan dem di fa wéet te njëkk Serigne bi dem Touba xumbu na xumb goo xam ne nose woon na ko nose goo xam ne mbooloo mi bari goo xam ne ba daana wax ñi nga xam ne da daan diisoog ñoom ci wàllu lépp loo xam ne daf ciy bëgg a dugg wax ak ñoom ne bëgg naa dem Jolof ci loolu yi nag taalibe yi bi ñu ko déggee am ñoo xam ne dégg nañ ci dégg goo xam ne dañ koy far seen nopp waaye nekkul lu leen leer ñu yëg na sëñ bi ma ngay dem Jolof tax ñu jiitu dem fu ñuy wax wellu mbel gor fa ay néeg dagg fa takk fa ay néeg def fa ay kër yoo xam ne dañoo jàpp ne sëñ bi bu jógee fa la jëm ngir dem gum daa dem foofu moo tax sëñ Moussa Ka di wax ne fekkoon na taalibe yi gor ca weelam mu romb gor ba góor gu yàlla yeela waaye wax nañ ne comme ni ñu ko waxee ci kanam xam naa dana ñëw ci kanam Serigne Touba ànd gi nga xam ne àndoon na ko alquranul karim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax de rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa azhabuhu fil bahri na adur wax ne maa ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem gaa yu baax yi rafiqi kitaabullahi comme ni nga ko waxee wax nañ ne bi muy jóge Touba ci noonu ñu ko waxee ci ñaareelu fan ci kori ci bisub maanaam noonu ñu ko waxee ci kori gi mu jóge fi wax nañ ne dafa tàmbalee di tare alquranul karim ba àgg ci fii maqaadin sidqin inda maliki muqtadir mu yem ci suuf soosu nga xam ne mooy suuf Mbacke Bari fekk ab barab la boo xam ne ay maama ñoo ko sancoon lew na ko ci wàll yëpp muy Mamara moo ko sancoon ci année 1700 dëkk dafa juróom benn fukki at Serigne Touba nag ñëw fa yeesalaat ko ba mu fa ñëwee dafa tëral ay sart yoo xam ne daani képp ko xam ne bëgg na maa fekk fee ci Mbacke Bari ni mu nosee woon ay mbiram ndax Touba gi bi mu fi nekkee seex yu mag yi nga xam ne ñoom la seexal muy Serigne Darou Assane Ndiaye sëñ ma Samba Diop Sam sëñ Adama Guèye sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñooñi nga xam ne ak Cheikh Ibrahima Fall ñooñi nga xam ne nekkoon nañu moom Serigne Touba fii ci Mbacke fii ci Touba waaye bi muy dem fekkoon na boobu mu defal leen lam leen di defal ci seen diggante ak seen borom muy yéegale leen fañ war a yegg seen borom ba yegg nañ ci étape boo xam ne ñii mën nañ royteef dëgg nga xam ne képp koo xam ne topp na ci seen ginnaaw dana yegg fa mu jëm ñu doy ci wàll yëpp mu wàcce leen seexal leen jóg nag ngir dem Mbacke Bari googu daal di nekk Serigne Mbacke Bousso mi nga xam ne kenn ci ay mbokkam la ji taalibeem nekk ku nit ku am solo koo xam ne ku mat a bàyyi xel la mu diisoog moom ci wàll tuxu gi nga xam ne bëgg na koo tuxu ngir dem Mbacke Bari wax ko ne maa ngi dem Mbacke Bari waaye képp koo xam ne ñëw na na nga ko saytu fekke ku war a dem Jolof la fekk ma fa ndax sëriñ bi li waral muy sanc Mbacke Bari moo taxoon mu sanc Daaru Salaam sanc Touba gi ñu nekk li waral mu sant ko mooy nekk ci barab boo xam ne da koy moom ci moomeel gu ko lew damm man faa jaamu yàlla tërbiya lam bëgg ci nit ñi mu def ko ci ñoom ndax yar dafa laaj barab boo xam ne day wéet li nga bëgg ci nit ñi nga xam ne bëggoo ñu def ko doo gis kuñ ca mën a roy koo xam ne danañ def loolu ñu bëgg moo tax sëriñ Touba tànn Daaru Salaam tànn Touba tànn Mbacke Bari googu lii wéral ne Serigne Touba li waral mu sanc Mbacke Bari mooy jàng ak jàngale bind na ko ci ay mbindam
ne xarajtu min daari lati banaytuha fii ardi jolof li taallum wa taalim kon déggin ñu war a am ci ne Mbacke Bari yilla ji tax Serigne Touba sanc ko mooy yilla ji tax moom mu sanci Touba gii te bi mu fay dem moom Serigne bi ñam gën a fonk ci ay nitam ñooñu yi la wax ne nañ ma fa fekk muy kuy jàng ak kuy tërbiyewu ñooñu rek la wax ñu di ko fa fekk te lii wane ne Serigne Touba ak demam Mbacke Bari ñor na ko ñor goo xam ne ñëpp ci ay jegeñaaleem la ci njëkk mooy ay doomi boppam mu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Khalifatul Awal Cheikh Mouhamadul Fadal Cheikh Mouhamadul Lamine Baara Mbacke Cheikh Sidi Mouhamad Mbacke soxna Fadja taawam nekkoon ak mu foofu ci Mbacke Bari nga xam ne ak sanc la goo xam ne daf koo ñoroon ba ñi nga xam ne ñoom la ñuy dégg ci yoonu murid wii képp koo xam ne wax na la ko wala waxu ko moom bi sëriñ bii dem Mbacke Bari àndoon ak moom ba mu nee nag nekk ci wàccaay ndax bis bii li waral mu am solo mooy Serigne Touba dafa jóg ngir waaj ko ci mbir moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox ndigal tax mu jóg ñu xam ne wàccaay lu am solo ci mbir la lépp loo xam ne yaa ngi ciy bëgg a dugg nañ ci duggee wàccaay gu sell loolu moo waral Serigne Touba tànn foo xam ne ay maamam lu mel ne maam maaram nga xam ne ku liggéeyal alquran la nekk nit ku am maanaa koo xam ne doo tudd ci Sénégal koo xam ne nekku dara ci moom ku tekk dara ci wàllu diine kon mooy am ku am solo koo xam ne moo sancoor foofu Serigne Touba ñëw sancaat barab ba tegtaloo ci alquran comme noonu ñu ko waxee ci aaya ji fii maqaadin sidqin inda malikin muqtadir mu nekk foofee ci Mbacke Bari di fa wàccaay wu am solo woo xam ne mooy liggéey bu mag bi nga xam ne moom la ñuy mooy bisub suba bi nga xam ne moom la ñu war a màggal ci santal Serigne Touba boromam mu nekk wàccaay woo xam ne foofee la ko waaje xam naa ñu delloo si kàddu gi ba laaj bi ñëwaat ñu sof ci niñ ci war a tabarkalla jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal maam Thierno dégg nga Serigne Fallou fi mu duggee indi lañu yille yi nga xamante ni ak wàccaay yi nga xamante ni fa la Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaje woon ci Mbacke Bari takkoon laxasaayam dem liggéey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba nga xamante ni suñu borom may na ko la mu ko may ba xemmante fii bari lool ba mu wax ne lam yabqa fil xalqi suwamin yatle bi barakati waxat ataani matle bi mu mel nag barakati waxat ataani matle bi nag tey ji def na loo xamante ne nii ci yoon wi tey fii mu toll loolu ca la muy sàkku barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba nga xamante ni moo taxoon mag ñi jóg ku mel ne Serigne Darou Sane Ndiaye wax na ko dafa ko ne ataytukal yawma dayfan atlubana rida rabbal baraya lazi yuxtil maqaamaati ne ko xiraaya yaa si xaati lazi ridwanuhu abadan bi xayri soxtin wa tawbihin wa afaat ku mel ne Serigne Adama Gueye ku mel ne si Ibrahima Sarr Njaañ ma tax mu doon wax naan gisaaka yaa xillu Ibrahima Mawlaak ku mel ne Serigne Babacar Sarr ñooñu nga xamante ne takkoon na seen laxasaay dar Serigne Touba Xaadimu Rasuul doon ko wéttali nag ci liggéey bu tedd bi nga xamante ne nii defoon ay saxaabam ba Serigne Touba àggoon ci leen wax naan dama bëgg ngeen góorgóorlu dama bëgg ngeen def ak njàmbaar ndax yéen kat saxaaba yi ñooy seen i bàyyi ci lislaam Cheikh Ibrahima Faty Ndamal Daaru sa trondo Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan sëñ Modou Ba Xabban borom xab bi ci dëndey sëñ Modou Xëri Mbacke mag ñooñu nga xamante ne bokkoon nañu moom waaye teg mbokk nga fële ànd ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul kenn génnewu ci Cheikh Modou Fadal kenn génnewu ci Cheikh Modou Moustapha kenn génnewu ci Cheikh Modou Bachir kenn génnewu ci Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xamante bi mu yegsee nag Serigne Touba dafa wax mag ñi ne leen seen ngërëm fa yàlla ak si na sant leen yàlla seen borom gan gi indaale na ko maam Cheikh sëñ Moustapha jërëjëf sëñ Fallou ñu ngi sant bu baax ci li mu indi léegi mu mel ne lu am njëriñ la ndax sëñ bi moom jëmmi histoire Mbacke Bari xam naa am na loo xam ne da ko xaw a tënk waaye lu yaatu la loo xam ni dina ko gën a leeral incha allah waaye mu mel ni sëñ Tuubaa ñi ngi xamee mat gi mu mat ak loolu yi ma waxoon léegi Abdullahi wa Xaadimi Rasuulihi go dafay feeñ ci ñi mu yar ndax nit boo bëggee xam mooy kan da ngay xool ñi mu yar sëñ mag bi dafa ëpp tudd ndax moom kenn xamul lu mu doon yàlla jox misaal dafa am menn mag moo xam ni Sëñ Blaat bi muy nekk xalifa ci jamono yi muy nekk xalifa dafa woo menn mag moo xam ne fekkoon na fi sëñ ni ko damaa bëgg nga wax ma moom sëñ bu mag bi melokaanu boppam woo wii ak ñun ñii di ñuy tudda ay njabootam ndax ñu nag moom suñuy melokaan dëppoo na maanaam nan la demee ndax ñun de bu dee ci zahir at yu néew lañ ko fekk yow daa mel ni fekk nga ko fi at yu bari mag mi ni ko li moom da doonte kenn xamu ko li ma ci xam lu néew la de waaye dinaa la ci wax benn ci li ma xam ci moom ni ko bu dee dëddoom addina liggéeyal yàlla wéetal ko liggéeyal yonent bi ni mu ci mel yéen li tàmbalee Cheikh Mourou Moustapha ba Cheikh Mourtada sëñ Touba daa jëm penk ngeen jëm sow kenn nuru ko ci dara ci jaamu yàlla
da koy jox misaal ni ko dimension bi Sëñ Tuubaa toll ci jaamu yàlla ci wéetal borom ci liggéeyal yonent bi ndax waaye teewul yow xoolal ñooñu ni ñu ragale yàlla ak ni ñu mel ci seen borom mu wan ko ni ko sëñ bi bu dee misaal bu ko doon misaal mënu leen a tëkkale ak moom maanaam Sëñ Tuubaa dafa jëm penku ñoom ñu jëm sow waaw nuru daan ni ko nag yow lii firnde ci loolu mooy ñaata njaboot nga am nee na sëñ Abdou Lahad limal ko njabootam bi mu àgg mu ni ko sa njabootu bopp gi moom sëñ bu mag bi njabootu boppam gu góor gi rek mën nañ ñaar sa njaboot bi ni ko te yow sa njaboot gi kenn ku ne ci ñoom njabootu Sëñ Tuubaa gi kenn ku ne ci ñoom ni ko jigéen ñi de kenn ku ci ñëwee Sayyidatuna Xadijatu ci ragal yàlla àgg ci moom amul ni ko ñu góor ñi ku ci ñëwee Sayyiduna Ibrahim ci tawxiid Sayyiduna Ibrahim mi nga xam ni daanaka kenn ëpp ko tawxiid nee na ko ñu góor ñi kenn ku ci ñëwee Sayyiduna Ibrahim ci tawxiid amul ni ko kenn koo xam ni it jommale nañ ko donn yonente bi ci kaw suuf amul ci ñu góor ñi ni ko ñu jigéen ñi kenn kuñ ci jommale donn Sëñ Tuubaa ci kaw suuf amul ni ko yow nag Sëñ Abdou Lahad sa njaboot gi kenn ku ne am nga ci jikko ju la neexul ci moom ba nga koy yarlu ji kon war na ko matuk Sëñ Tuubaa ni mu matee nga xam ne kon loolu ak mat lay teg ni ko nag yéen loo leen ko sant doyut ndax moo leen boole ci liggéeyam kon Sëñ Tuubaa ku ci bokk rek moo la ci boole amul diwa ci defoon nangam amul diwa ci gaaw doon nangam moo tax nangam amul dara liggéey bi yëpp mooma ndax am na ñu baaxoon am na ñu àggoon ci yàlla am na ñu doon tafsir alxuraan kaw ba suuf am ñoo xam ne ci bopp naasi lañ daan tàmbalee jëm kaw di tafsir alxuraan lu ne nit def na ko ci xam-xam ak kiiman waaye ñooñu ñëpp ku ci laalu ci Sëñ Tuubaa kenn tudd la te ñu bokk Sëñ Tuubaa ñëpp ku mën a doon li ñuy ndamoo ci moom saa bu ñu waxtaanee ci moom li fekk tudduñu ak a bëggoon Sëñ Tuubaa daa mel ni tudduñu genn daraja kon Sëñ Tuubaa rek am kenn amut ndax koo xam ni boo jàppee ci moom ñu lay woowee murit boo jàppul ci moom kenn dootu la woote murit kon murit amut Sëñ Tuubaa rek am kon Sëñ Tuubaa moo am mu mel ni kon ñoo ñi àndoon ak moom buñ ci tuddee kenn dafay mel ni mu yóbbaale ñëpp buñ ci tuddee ñaar koo ci tudd rek mel na ni boole na ñëpp Sëriñ Fallu moom Sëñ Suhaybu daf maa mas a wax ni daa dem mas di waxtaan Sëñ Suhaybu ba mu yàgg mu ni ma njabootu Sëñ Tuubaa gi de dañuy ñoo xam ni dafa mel ni nga tàngaloon mban ak café nee na ut ay baraada ki kaas yu bokkul yu bari nee na fenn fu ne nga def ci café dugal ko ci ay néeg yu bokkul nee na néeg boo ko dugal ku naan ci café googu du naan café gi ma naan man rek maa ko naan te nee na xamuñu ni café yëpp ñoo bokk fu ñu jógee nee na kon njabootu Sëñ Tuubaa gi koo ci tudd rek tudd nga ñëpp mu mel ni kon ñoom dañoo nekk wenn melokaan ndax wenn tëggin lañ ndax kenn leen boole defar te ci genn anam benn méthode la leen boole defar muy sëñ bu mag bi boo ñii di ay njabootam ak ñi mu defar muy mag ñi ñoo yem genn tëggin lañ amuñu wuute ndax mën naa cee tudd Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ñoom ñaar ñi nga xam ni géeji xam-xam yi ñoo ko naan Cheikh Mamadou Moustapha ak Sëñ Fallu lépp luy xam-xam ñoo ko naan ndax ñi raw ci réew mi ñoo leen jàngal ba noppi li ñuy wax tërbiya yow dañ ko def ndax Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal sëñ bi muy jóge fii di waaj a dem Mbàkke Bari da leen a dalal alxuraan ndax sëñ bu mag bi comme daan dalal alxuraan Mbàkke Daaru Rahmaan la lay dalal alxuraan muy ko Sëñ Suhaybu alliwa jëm daan dalalee ba léegi mi ngi fa ku fay dalee foofu lañ lay dalalee ci alliwa jëm daan dalalee Cheikh Moustapha ak Sëñ Fallu da leen a dalal alxuraan bi muy dem Mbàkke Bari nee na ñu yóbbaale wu leen waaye daa dem ba àgg yónnee leen ngir yërëm leen ci dox bi ak dem gi ba mu leen yónnee ñu ñëw ba muy dem da leen a boole ak sëñ Daam Abdourahmane Lo da leen a bàyyeeg maam Cerno waaye nag boole leen ak sëñ Daam ngir mu jàngal leen alxuraan kon sëñ Daam moo leen jàngal alxuraanul karim sëñ Tuubaa leen ko dalal sëñ Daam moo leen ko jàngal alxuraan bañ ci noppee sëñ Mouhamadou Diarra moom mi nga xam ni ku mokkal alxuraan dañ naan boo jaarut ci loxoom sa alxuraan rafetut sëñ Mamoor Diarra magi mag moo leen defaral seen alxuraan ba mu rafet képp ku ma sa mokkal alxuraan da ngay dem ci moom mu defaral la sa alxuraan wala duñ nangu ni yow sa mokkal alxuraan rafet na bañ fa jugee maam Cerno mooy ki leen jàngal xam-xam sëñ Fallu daana wax ni borom daaru moo ñu jàngal bañ ar mu yar nu bañ ñu nër waaw mu yenu ba ñu jar kon jàngal ak yar moo indi yeew nit suñ ko jàngalee yar ko faawu mu yeew ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni koo xam ni jàngal nañ ko xam-xam te yaruñu ko borom xam-xamam boobu ay coono képp la koy jëmee fa kasratul ilmi bi xeyri adabi jaalibatun ilal ada wa taabi kon jàngal ak yar saa bu amee yeewu day am ndax nit ki day xam nan la war a jëflantee ak nit ñi mu mel ne kon ñoom borom daaru bi mu ko jàngalee sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ni
xeetu xam-xam yi mufti maanaam Afrique wala addina Serigne Bachirou ne mës sa gis benn borom xam-xam bu raw sëñ Mbàkke Buso nee na dëddu gi mu dëdd addina nee na ni mu mel ci wàllu jëmm nee na ni mu mel ci jaamu yàlla ni mu mel ci maanaam ci xam-xam nee na mës sa gis benn borom xam-xam bu ni mel te sëñ Bachirou rek borom xam-xam la boo xam ne ku mu seere ci yow loolu wane na sab xam-xam bu rëy ak bu yaatu sëñ Abdoulaye Niass bi muy ñëw fii di seet sëñ Mbàkke Buso ngir dégg ko ngir xam-xamam bu bari ba mu ñëwee keroog fekk mbir mu bari lool mu foog ni bu ñëwee sëñ Mbàkke Buso day fekk mbooloo mu bari wër ko mu sol ay dara yu bari ndeke ba mu ñëwee fee ci wetu kër sëñ Fallu la fekk sëñ Mbàkke mu toog nee na kenn wëru ko maa nga toog nee na sol yére yu woyof nee na jublu penku mu xam ni xam-xam bu bari bi mu am ak ni mu mel ci boromam moo tax mu fekk ko ak melokaan wi kon loolu lay wane ni sëñ Mbàkke mooy mufti jumaay Tuubaa ji mooy ki nga xam ni moo ko natt wax nañu ni jumaa ji xibla bi moo kaaba gi dañoo net li ñuy wax net maanaam amul luy moy seen diggante sëñ Mbàkke dafa amoon xam-xamu ilmu nujum ba léegi bind nañ ci ay téere waa këram xam-xam boobu dafa mel ni yàlla da koo jël jagleel xam-xam bi mu amoon xeetu xam-xam la boo xam ni dafa kiimaane sëñ Mbàkke Buso bu ñuy tudd sëñ Tuubaa xam-xam nañ tudd sëñ Mbàkke jërul ñuy tudd keneen waaw mooy saytu mbooleem xam-xam yëpp sëñ Mbàkke Buso taalibe sëñ Tuubaa la Seydina Aji Malik dafa wax ni doy na sëkk may xam matuk sëñ Tuubaa mooy maam sëñ Mbàkke Buso maag moom ñoo bokkoon di jàng ca Louga xam-xamu miraas moom ma ëppoon xam-xam gënoon maa ragal yàlla xam naa ne ku mën a topp sa gannaaw amula morom kon loolu ba day wane ne xam-xamu sëñ Mbàkke Buso ñoo kooku moo jàngal Cheikh Modou Moussa ak sëñ Fallu jàngal na leen xam-xamu naaw la leen jàngal wala xam-xamu fiq bokk la leen jàngal kon koo xam ne sëñ Tuubaa la dalal sëñ Daam Rahmaan Lo jàngal la alxuraan sëñ Maam Mor Jaara defaral la sa alxuraan maam Cerno jàngal la xam-xam sëñ Mbàkke Buso mottali la ko ñooñu ñooy ñi ñaañ géeju xam-xam yi xam-xam yëpp ñoo ko naan Cheikh Moussa ak sëñ Fallu ñoo defandoo lépp sëñ bi mu ñëwee bay dem gànnaar da leen yóbbaale di leen tërbiya gànnaar leen sëñ Tuubaa tërbiya bañ demee ca gànnaar xeeti xam-xam yi amutoon fii gànnaar lañ ko jànge Cheikh Moussa ak sëñ Fallu tërbiya leen ba benn bis mun leen damaa bëggoon ngeen ñëw ma utal leen nag wane ni yoon ngeen soppi aw yoon sëñ Tuubaa dawul wax ni ñëwal wàcc ñëwal ñu seexal la daw ko wax wàcc bàmmeel la ci xamul dawul wax ñëwal ñu seexal la waaye dañ leen ñëw leen ma soppil leen aw yoonu tërbiya wi ñu jaaroon la ni leen ñëw leen ma soppil leen ko daan leen wat leen seen karaw gii ñu wat ko mun leen nañ leen soppil seen yére yi ñu soppi ko mun leen damaa bëggoon tey nag ngeen ñëw daal di tànn waneen yoon mooy loolu kon mooy seexal gi mu leen bëgg a seexal ci tërbiya gu mat gi mu leen defal moom sëñ Tuubaa moo tax Cheikh Moustapha ak sëñ Fallu am chance boo xam ne ak mat goo xam ni li chance boobu ñu am daanaka mën nga ni kenn amu ndax ñoom ni leen sëñ Tuubaa yare ak ñu leen tërbiya sëñ Fallu nag mën naa cee tudd bu ma ko tuddee tudd naa Cheikh Moustapha ma tudd ci tuuti rek ci melokaanam koo xam ne kii jumaa ji suñ gannaaw sëñ Fallu maanaam daa mel ne loo xool rek mooma maanaam moom loo xool rek mooma moo ko fi def sëñ Fallu jumaa ji bi fi Cheikh Moustapha jógee moo ko àggale 1948 wala 47 la ko tàmbalaat màggal gi mu woote ko 1948 ngir ñu ñëw defal si ko Touba ndax lu ñuy defal suñ Touba lu ne nee na xam na ni bëgguk suñ Touba ci Touba lu ñu koy defal fu ne ci feneen ab dëkk ma ci gën a yey te ñu defal ko ci Touba wóor na ko ni moo gënal suñ Touba moo tax mu woote màggal gi Touba moom suñ Fallu ci atum 1848 la ko woote ci Touba 1963 la sëñ Fallu mottali jumaa ji ubbi jumaa ji Touba ji moo ko ubbi fukki fan ak juróom ci tam xarit doon le 7 juillet 1963 la sëñ Fallu ubbi jumaa ji Touba sëñ Fallu dafa daan woo sëñ Modou Mamoun mu maam Cheikh Anta sëñ Modou Badar Diop moom sëñ Massamba Diop Samb sëñ Modou Xabban moom sëñ Manumbe sëñ Abdourahmane bàyyi sëñ Cheikh Abi bi mu daan woo ñoo ñëpp ñu daje mu ni leen damaa bëggoon bu kenn tabax te jumaa ji agut ndax ñu dëkk ci ay tabax ñu naan jumaa ji sëñ Tuubaa ji des na ab turel wala des na nangam nee na loolu dara jëru ko ci àdduna daal di dëkk ci barak ab seng la dëkkoon sëñ Baara radiyallahu anhu moom sëñ Alaaji Baara mii rek bi mu fi nekk ci jamono yii mu fu mujj këram gi li ko tiimoon ab seng la kon ñoom liñ daan wane ak di ko jëmmal mooy wane ni maanaam li leen yitteel mooy yàlla dara mosu leen yitteel ci àdduna baraagu sangam boobu la daan nekk
boo ko fekkee mu sol yére njaxas yére yi mu daan sol dawul bokk moom sëñ Fallu waaye bëri yërmande ba nga xam ni ku ñëw dana la wax ba bégloo la moom sëñ Fallu waaye lim daan wax yëpp nag lim daan bari da daan wax ni ala inni wa in kasurat fuduli falastu bi fa'ilin illa murwa nee na man sëñ Fallu lu ma wax lu ma bëri ak wax du ma wax lañu ma yedde waaye du ma sol mukk col gu doye di kon moom loolu yi la nekk woon jumaa ji jaral ko lu ne jumaa ji jaral na ko lu ne am na fi at moo xam ni dañoo toog jumaa Tuubaa ji taxaw jumaa ji taxaw mu toog keroog jotaay boobu wax nañ ni képp ku xëy si danaan la maçon bi da nee na buñ ko joxut 3 millions rek du ko laalaat nee na 3 millions rek mbaa du ko laalaat te ku ne xam na jamono yooyu 3 millions ni mu tolloon ci jamono yooyu waaye nee na amul lu dul toog tuuti rek sëñ Modou Moustapha Fallilu moom sëñ Modou bu Dieng daal di xëy si ñëw ci moom ni ko dajale naa sama mbay ak li ma bay ren lépp bi ma ko boolee 3 millions la doon ma ñëwoon Mbàkke ngir indil la ko keroog dana ko Modou yow suñu duwaale yow la nga xam ne bëgg na ci mbég moo xam ni jumaa ji moo ma sa nekk yitteem bëgg na ci mbég moo xam ne ñaanal na sëñ Modou boo gisee wilaya gu rëy gis barke bu rëy bi gis li ci nekk ci moom lépp daal liggéeyal sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa gisal koo gis mu am barke waatal ci yàlla ni sëñ Tuubaa la liggéeyal képp koo romb muy tàllal loxo di yelwaan waatal ci yàlla ni joxut ak ndawam sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa képp ku ko jébal sa ndaw doom masa tàllal loxo di yelwaan loolu moom bay ba mu leer kon jumaa ji moo doonoon ay yitteem sëñ Fallu moom mu ñu tudd nag yóbbaale na doomi sëñ Tuubaa yëpp seenu melokaan ndax moom moo leen doon jëmmal tabarkàlla moo leen doon jëmbal maam Thierno Ibrahima Faty feesal nga xol yi bëgg nañ sëñ Fallu dafa mel ni sa xol sedd na maa ngi gis ngay yëngu ci wetu maam Thierno Ibrahima Faty bi mu duggee ci ñi nga xamante ne nag ñoo doon taxawu sëriñ bi Xaadimu Rasuul taxaw gannaawam liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni sëriñ Tuubaa moo ñaanoon borom ca bidaayatul xidma fi salat ala nabi rahma moo wax ne wàcc xal bihi daariyakal madina barakatan wa kahbatan wa masona mu mel ne xam naa ne bëggoon nañ mu yaatu nag maam Thierno waaye waxum gi leen moo xajul ci waañ sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul xajul ci jotaay benn jotaay xam naa dañuy ñaan nga doxaat ñëwaat yeneen i jamono sëñ Fallu xanaa rek bu la doon laaj ci bu ñu weesoo maam Thierno tudd na Cheikh Modou Fadal waaye Cheikh Modou Moussa bi nga xamante ne nii moom la sëñ Moussa ko wax ne ko xutboo ngi gaa yi la wuy siwul dañu laa xamul géej gaa ngi am xaayaan ngi mooy wébekaay yaay bahrul haqiqatu wa sariatu wa nada mawjun yafoorin lil wara yaay genn waaye boo ñu demasul tuuti ci jëmm jooju mooy Cheikh Modou Moussa di doomi soxna Aminata Lo Dia rek bëgg Cheikh Modou Lamine Bara bi di bàyyi Cheikh Sidi Mokhtar ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér tuuti ci ñaari minute wala ci benn minute ñu xool kan mooy Cheikh Modou Moussa. comme noonu mu ko waxee rek ci njabootu Serigne Touba gi ku mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal dañoo doon ñaar ñoo xam ne koo ci waxtaanee rek waxtaanee ko ga ca des seeni mbir dafa nuroo ci lépp comme noonu ñu ko waxee woon ci tàmbali bi rek jumaa ju mag ji nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw kenn ki moo ko tàmbali kenn ki moo ko yeggale te loolu dafa nekkoon jumaa ji dafa nekkoon liggéey bu rëy boo xam ne dafa ñoroon Sëñ Touba ñor goo xam ne ñor gu yéeme la ndax wax nañ ne comme ni ñu ko bàyyee woon foofu ci Mbacké Bari bi nga xamee ne Serigne Touba nekk na fa bay tàggatoo ak ñoom di dem ca bisub tàggatoo ba muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar wax nañ ne bi mu leen wooyee ñoom mboolem taalibe yëpp comme ni ñu ko waxee dénk leen yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg leen ci loxol maam Thierno dafa seppiwaat sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mouhamadul Fadal jël ñaari loxo yu tedd ya teg ko seen bopp ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg leen ci loxol maam Thierno bokk na ci lam dalale seen xel ndax bokk na ci li nga xam ne dafa mat a bàyyi xel ndax génnuk Serigne Touba ci réew mi dafa nekkoon jeexit yoo xam ne ju nekkoon ci ñi ko topp ndax mosu ñoo dégg koo xam ne mas naa léewtoog tubaab bi ba am ci ndam ci lu ko jiitu fii ci Sénégal te léewtoo gi ñu léewtoog ñoom nekk na loo xam ne lu tiis la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci loolu ñoom ñaar li mu dalale seen xel wax nañ ne foofii ci Mbacké Bari bi nga xamee ne woo na leen ñoom taalibe yëpp bañ dajoom bañ wax ak ñoom da leen a seppewaat waxal leen ne yéen ñaar ñii maa ngi dem maa ngi ñëw daan leen bu ma demee ba ñëw yéen ñaar ñii danaan leen liggéey bu mag ca Touba muy jumaay Touba daal di joxoñ kaw asamaan si ñuy seen nataalu jumaa ji ci kaw asamaan si moo tax Cheikh Mouhamadoul Fadal bi nga xamee ne le 7 juin 1963 64 ba ca topp la ñëw yeesalaan Mbacké Bari bu mu ñëwee loolu la nette comme Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadal seeni mbir dafa jaxasoo koo xam ne koo ci waxtaane rek waxtaane nga jëles ñoom it ñi nga xam ne ñooy doomi murid yu mag yi nga xam ne toppoon nañ sëriñ bi
ñooñu tamit ñu mat a bàyyi xel leen ku mel ne maam Thierno nga xam ne bi Serigne Touba di jóge foofu moom la dénkoon njaboot gi te féetale woon ko njàngum xam-xam wax ko ne naa deytukal yow ma bi Ibrahima xallim fatan yan fa mu tafhimu woo naa la yow Thierno Ibrahima Fati nga xamal jëpp cam soo xam ne boo ko xamalee mu jariñu moom comme ni nga ko waxee rek nga xam ne moo jàngal Cheikh Mouhamadoul Moustapha jàngal Cheikh Mouhamadoul Fadal tërbiye leen yar leen seen liggéey yëpp ñu def ko ci jeexal liggéey Serigne Touba bi def ko nu mu gën a mateel la ci gën a am solo mooy jumaa ji nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw ñoom ñaar ñooñu nga xam ne seen tawfeex may na leen ñu tàmbali ko mu yeggali ci seen loxo ñoom ñaar kon loolu lu am solo loo xam ne ñoo lu mat a bàyyi xel la kon Serigne Touba daal am na ñu ko toppoon rawatina ña ca njëkk mooy ñi nga xam ne ay taalibe ñoom yoo xam ne dañoo jaayante woon la ca njëkk nag mooy ay doomi boppam yoo xam ne lam def ci taalibe yi ñoom la def ci ñoom ndax moom jëmmi njuréel gi moom tawfeex la joo xam ne yàlla moo leen ko defal waaye jëmbi tarbiya gu ak liggéey gi tamit loolu jom la joo xam ne gis nañ ne seen waajur wi njariñ la feese loo xam ne kenn mënu ko takk moo tax ñu topp ci ginnaawam liggéeyal ko liggéey boo xam ne mënee su koo takk ci lépp képp koo xam ne jeex nga ko ci wàllu xam-xam da nga fekk mu am xam-xam bu wér ku mel ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha li mu bind ci ay kaamil bari na loolu wax ne ñaari kaamil ak juróom-ñett wala lu jege ñeen fukk kon loolu ñoom ay borom xam-xam la yoo xam ne xamoon nañ li leen xaar ndax Serigne Touba li ko yitteel lépp mooy ndaw lu defaroon ndax bi mu fiy jóge di dem ci géej gi booba xëy na ay ñeen fukki atam day war a door a mat Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadel ñoom ñaari kenn amu ci lu mat fukki at kon mooy lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la xam ne ndaw responsabilité bi koy xaar war na ko bàyyi xel kon nag ñu roye ko suñ mag ñooñu lu mel ne Cheikh Mouhamadoul Fadal ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Serigne bi ci boppam nga xam ne lim réalisé li ëpp solo mooy Touba gi ñu nekk bi mu koy sanc booba ay ñeen fukki fanweeri atam su toppalee la cay topp du bari kon mooy lu am solo loo xam ne warees na ko bàyyi xel di ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala comme noonu nga ñu ko waxee rek bis bii nga xam ne moom la ñuy dëgmal suñu borom defal ñu ci tawfeex ñoo xam ne Serigne Touba moom ku mat la koo xam ne li nga xam ne moom lay wootelu lépp da koo jëmale ci boromam muy bis bii nga xam ne ci lay santul yàlla nga xam ne sant yàlla jaamu yàlla la goo xam ne jëmalewu ko ci boppam kon dafa woo ñëpp ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ak bépp jullit boo xam ne xëy na sopp nga ko nga ñëw di ko santal yàlla ci bis bi kon lu am solo loolu loo xam ne lu mat a bàyyi xel la macha allah tabarkalla jërëjëf kon mbokk yi noo ko bokk gisandoo sant Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mi ñu doon bokkal jotaay bi waaye sant itam bu baax a baax maam Thierno Ibrahima Fati Ndamal Daaru jëmmi nit ji koy malaaka Thierno Ibra Utunaak Moussa Ka mu mel ne mbokk yi nu am mbégte mu yaatu am tawfeex ji yaatu doon sant bu baax ñi nga xamante ñoo ne àndal ci liggéey bi macha allah Serigne Jaga Seck tabarkalla Serigne Saliou macha allah Serigne Bachir Mbacké moom Brésil tabarkalla macha allah ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni ñu koy ànd di sant bu baax macha allah ñi nga xamante ne ñoom lañu àndal liggéey bi Serigne Gora Serigne ñi nga xamante ni ñëpp ñu ànd di liggéey Serigne Touba Khadimou Rassoul ci Mafatihul Bichri TV la télévision islamique au service de waa kër Khadimou Rassoul nun ñoo leen ko dig saa su ne di wax ne seen mbégte rek mooy sunu yitte seen xéewal ak seen bëgg Serigne Touba Khadimou Rassoul moom dong la ñuy dabu di te jël te leen ci jaamu incha allah rabbi lépp jubluñ ci lu dul jot ci ngërëmal Serigne Touba Khadimou Rassoul la nga xamante ne ni ko ci jot doo fanaan biti maam Thierno Ibrahima Fati wax na ko jot ci ngërëmal Serigne Touba li nga xamante ne nii képp ku ci jot doo yalwaani yaa ko wax fa kullu man ba adara waxta sihaari illal huda saran waxta kibari macha allah kon ñu ngi sant ñëpp ñu gërëm ñëpp leen wax rek ne waa xam gi leen xaju ci waañ wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar hamani ala mani